ñu ne dañoo préparer budget boo xam ne nangam la boo xamante ni bi pour ñiy boole ñu di leen ciy neexal. moo tax gaa yi nga bind boole muy dox. yaa ngi dégg ñu di leen indil non beneen liggéey la. liggéey la. waaw boole muy dox. yaa ngi dégg. géej wóor na yàlla liggéey gis nga son nga dëgg de Mor jar na jënd moto de dugg ci tali bi. non billaay jar na ko. waaw yow liggéey la. kaay ma wax la te gis nga lu mën a xeex. lii ñaawteef gi ci tali bi la. waaw boole donc loolu. état El Malick mi ngi seetaan dina tenir compte. état nañu bàyyi xel ci loolu. parce que am na ay réew yoo xam ne ñi ngi koy def te mi ngi dox. donc nag dañu war a fexe ba nit ñi nga xam ni man bu ma xëyee di daw ma xam ni Assane mais may rombanteel ak ñii ñëpp bu ma fi defee ñaawteef mën nañ maa boole. yomb na parce que attention liñ lay amande. dañuy def benn pourcentage rek boo xamante ni bi yow li nga xam ni moom la ñuy amande tey jii son bu mii def ñaawteef gi. ñu ne ko laaj nañ la ci ñaawteef gi mën nga cee fay 10,000. kay boole ñu ne ko yow am nga ci